damakoy am xale bi ma la xoon na andil ma ko sooma ko andilut sooma ko andelee loo bëgg ci sa àddina ma jox la ko dama koy jël ma dem ak moom duma ko def dara ndax man duma jinne bu bon bu gaynde di ñëw mu wax ma ko ma jël ko man ak moom ñu ànd dem man la jinne mu guddaa. Xale gisee laa xam ne doon nit jënd nga wante xale koñ bi koo si laal di nga xam ne man a gi wala man Sey Ndiaye man Sey Ndiaye ba ma xamee laajte ma gëñ dama lay dóor ba toog sa Thank you.